sëriñ bi nee na nii la ñuy jàppe dangay raxas say loxo ba ci tikku jare yi ñetti yoon gàllax ndiku ñetti yoon sarax ndiku ñetti yoon fiiru ñetti yoon raxas sa kanam yéene waale njàpp mi sa kanam ñetti yoon nga koy raxas say loxo ba ci conce yi bu ci ne ñetti yoon masaa sa bopp ba mu daj masaa say nopp daldi raxas say tànk naka noonu ku sangu farata te xamul farata yi ak sunna yi ak àtte bi du baax nii lañuy sangoo farata dangay raxas say loxo ba ca tikku jaraya ñetti yoon raxas li la taq ci sobe raxas sa sàkkara walla sa pay bu dee jigéen daldi fas yéene sangu farata foofee jàpp benn benn ba mu àgg wëlbatiku raxasaat sa bopp ba mu set wecci nga asaat ñetti yoon gën koo selandi boo dee raxas bopp bi nag danga koy sëggal ndox mi di wàcc fi suuf boo noppee dëngal sa nopp mu jëm suuf nga raxas ko ba mu set teg ca bu càmmoñ ba raxas sa doq raxas say wet ba ca bëtu wóom ba ndeyjoor ak càmmoñ yaa ngoy tàmbalee ca conc ya boo noppee tàmbalee ca wóom ba ca dojor ya ndeyjoor ak càmmoñ daldi raxas gannaaw ga ba mu daj raxas sa dënn raxas sa biir su ko defee sëriñ bi nee na al imaamul Awfi rahimahullahu taala moom daa wax ne ku sangoo nii walla mu def leneen ci jëfi lislaam yi mel ne aj ak koor ak jihaad ak joxe te xamul farata yi ak la ca war su boobaa du baax te mooy na yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moom loolu noonu la ko gisee noonu loolu la wax bopp waaye li gën a wér mooy mboolem jëfi lislaam yi loo ci def te ànd ak yéene def ko na mu ware donte xamoo farata yi ak sunna yi dana baax loolu nga xam ne moom la fii moom la wax daa bëgg rek nit ñi farlu ci xam seen diine teewul nag mu xaraam ci mu kàllaf muy def dara te xamul lu ci sunu borom atte moo tax képp koo xam ne réere na ay farataam te laaju ko tooñ na boppam alag na boppam